خالبي سنو خولي اتيني تسوما لغيسو يي يي تسوما لغيسو نوما اندوماري يا ربي نالنر تسوما لغيسو نانا نو تسوما لغيسو Real.
beluma bëgg rek daf lay ne yaangi de nak ma maangi joy nak yow liñu boole mo bari doole ak man le yow la suma gesto gis la kon tan bo mo xole re ni ni namante yow la no ragal ma lolo daw ma lolo zone ne ya ma jaral ni yow la no ragal ma lolo daw ma lolo zone ne li xassal ne ci sama xol bi yow la yow la no ndeke ba gel ni la nexe dama la bëgg lo yow la no ma ngi bax ya ko wëfal ba ma tam ko moy ba xosul kan suu ko no e be miracle la deli bread da ale ko be so ne ndiye ja ka sel dio mo ta ka sel ye ba da ni ta man sel sa yi di moy bo mo na fa woy mo to mo ba ke ya mar la ke di tele ko muso lon di silo ka nin ke ni sel dio mo ta rek ye sel pa na sala ko muso ko sel tele ba wole mo wole be ti ata ali ya di mo pa na ali ya lon di dino ka e no nin bali won ta laban na ja e no bari iba jëlale ko sama mbitala damin damin yalla nin ta tejent namuru na wolon dula damin yalla nte ngenta ñasi da you know so alama ala ya dindingo badun dunya alama ala ya sona ndal alama ala ya stura alama ala ya tank katanin katato alhamin kum kukuti alama ala wo kali al nin ki la ba hor mo kamala alama tank la you know hana badin setan dina setan setan marufu me bel al nin ki la ba hor mo kamala sali ala muhammad ya ngana ñi nan na culture fanam mi nga na culture juubé tuma do ba do wolé ma ko la oh ndé wol su den ko wala leen dem sax ma ko la ko na dem ala ko me ablo me so na so ya ba pegi si ya ba ne ay bu bor sa ba lolom do ani nga ñoo ba ñoo bu ñam di linké ba kadu kam be ñimbe mo mi def kamé won roné ñino ni ma kam be mo so yalla te ñi kala so alina te ñoo batu na ko mo mi vo ko le du la do fana do gam bien ko ala en so ñu ci do ba ka bi skonji na sa de lo ya me fulla ci la da bien lo ma al mamoti so ñe tan ak lo tu la ba ke be du na minto ani be du me min ke la ni ma ñe na min ke so ce na ñaton ko bu ñaa ni horma ni buka mo nyaato di mo lay kala ala sab kom na na bule no ma ni ya mar min nan kala wuke dimbal fa nan nga wakili ke ya mar ku kendo na ci la kendo tabbe ko don fal ye ci la kendo min tandem katun dol ni ni nata jan ni ma ni tandem tol la tol ma ni na dindi mo talo
yen karandile ngalom banam nyande na dimul karandile banam ci tal karandina kado numme karandine dolla be dolla ma ben baaw dolla ke bal yen karandine ninna ado le nata jam mi o ado han bi ma balundi kam wa so mbal ma ko moko do na so wala bana ka bangal ma dina no balu ma dina ko si ya ado mo ne bana al ma ala ya so ni ba ba dina no balu me I'm going to go to the hospital. Kam be sañu moone sama nga dingu so ni ene dingu de camera flawon mo bar dingu is your byproduct and it tells a lot about you ni dingu barakata a barakata wulu lale anin dino anin dunia bar na foto fona ka fu dulu lale anin dino anin dunia so ala yalla so fenn melan ko mo jama be la fi nga ya topoto ala ñoo contane ndi ala dino londi dino la ala londi sobe ala so ko karam america mo le ñoo da wol karam ñe ñoo karam ni nga la sañu mu wan ni nani ñaar ñu sal na fa no la ay Wisconsin community na fa même bu ta gambia jam ay gambia fa na fa dini ala fa mo ma lo ye di ñu ma lo bu sa ma ñi ci keno fa fa ndi jam ba antul même bu jam tul mo wulu jam mo te keno lan ko no president nga bra ben na kan constitution bari ñi ni obama ke no president ñi indian o ke president di angleterre ñi fa la ci keno wotile so si ala dan ala barako lu na wulu fa dul mo ben so ala sa go di wala ay jarabe di dino la akane ñeneen di la ciosano la bota dam because ñu wulu ta jam the next time you say no my parents came from Gambia me I was born here you know he is completely black American that the school culture the society the peer pressure would be inculcated in his built up so don't we are the risk sometimes we are standing at losing everything especially nila dingol ma me so it's a challenge you know from at the world from what ye mo wul ya topoto fa futata ay ne nafa bar wena ke kuti mom men desire yo mom me wis dem war ye dem topoto ay futa futu sudo ma futu da la life be dismantled so ala futu ala ma ala yar jarab ni ñoy barako tu ni jeki la ala ye ji ñoy ala ye sabar ñoy muso ni na da itala ke sabare ke wo fana muso topoto ñante men kala ka a contane ni dunia wo drone nem alama la futu alama ka alama ne mo si ala alama solo man ta be wala je alama solo ko barakal wala je la la ko mo promoto be ñu go ñu ma xaro sallallahu alaihi wasallam I'm going to go to the hospital. Ntol de ñinin dro len si jam andun señil lon ko ko man ni kol ka mel fa kol mo si bi ba ko no ñaw ñara ndi ananda te ken wala bamboti bari du kare alinga kata ngan na dimba ya lu ñe dani ni na ada wala alinga kata ngan dingol tilindi silo la sinin sama men te kelen tol be trompe kuti ala man ni din na dimba be tan kala kata ni kata katuke ntol fañul ma men soto ntol al fal ma men soto bi alay wala ken toli ntol men kilin kilin nal be sirin jan ke bal ntol be la dindi yatu mo ni ko momo randi ko ribita america la fo ibe dimo soto ni fo ite dimo be dimo soto la america isab e karima la kamel oto ala ketan toli yende oto alin kana kem faye fisir wallewti alin kana kem faye fisir wallewti in the sense ko ngani nako ntol wululali en karandi menna ngawtu di en kon nata tubabu dule nata america le en karandi menna nata di ntol menu munyi sata o kebalti den ni ayatra ko ntol la wululali man do nyi ni silo le tendi na tendum bi ntol menu sita jante sila jam ko mfan su yemem fo o mo ko tan wale menfo barinte ni nganna yatu je dron
ben nimi salan dun nimi so dun teddan nan ton la alay mennu din na jang wo nimi so bita ji la wolale kam alto alama alay be tan kawa ben na muso tentula de badi mol be tentula drame kun na ko do panketo be siarin jannede ni kom bafla de na no ni alama be panketi bari drame kun na ka do ti jam jay de kun da fanati jam bari alama de na no balula amin ta yi to malam fo wa do be je e ka fa alama do siya ar fo bi bo so ni ka fa le ani clean kind le fo la ani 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 alama alama do siya alama ki la promot alama kala muslimeti ala ka ti alfa so dunti ala ka ti na aya wu nyani ni ka awu nyo nyini ka kan be o men ben da malati man na ado men be jamba ke kan alama ala o men din fi jam ala kan bula nimisa ku kono ki la promot nde sabe di ko kon ton na bare ko ngam en ko tolle muso dinna ye muso ni muso na di mo be din fom fu data bi gambia non menu fanade be jambal be tentula ba usman ko do dembo habib fan sumana wato meta 1975 na rata nyola high school e ñindu mo fa na be si ñam bari comme to do vent sama ta ko to du ndulo dem na men tan al fala ali nga kata ngo buta e ya mo si ata bi ya mo meta bari la do fa na be je sa ala ma ñu ñu dem ci la ñu ñu ma fa la ba o rosa ñu se e a fetal fa na de ya ñu mu fala kara do bari fala kara do fa na ta bi ami fama duma babu jen o fana na fana na na ni jawle abon na ni yo kana ta ni jawle babu yo do na la kadu fu na sani si di nek ci sawon assalamu alaykum mon mo wax ci mbolo na dama try ba kontan na trop ci ndey ami ak jekero xam na boy bi na gel na suma jabar ben ñi ngi ñandal yalla def ko mag ñu islam inshallah may ko fa ñu dog mer geeram mo ba ka quran ma ngi lay ñepp di gërem ñepp di sante wax deug yalla content na trop ci sen teway ngir gën def def na be même fala ke wo bu ka ke di ñewote ko da ke bi nga di ngoso bi al falem mu matati ala musoba jela ko ala al falem ala dunya neela lakira nay ala badway matar badu ar jana le baye me nyim banko kam 50-50 o manke to nyaati de muso nin ke wani ya jube na manne ka ado do nie lakke muso kata komale ke waya protect le na kunduda man tafir nie bunda kongo hanin do la fay mam bambe ka fo ke wene ta jube jumaale bi wala ka ke andu hanne atra tabiro manke bunko na bi ni na rego konton dije ko ko ke ke le be mun ke na o do ke o manke dindindi al fala mari ngaje ko al fala mari na karamo do bi ja ko ni na re kay ko be nyaada ko ko ni ma ko ni ko ifa man fu do ka jenya e nga ay karamo be nya ko nya ni ko nyem ba man fu do man ku dite o do muso nya da fu do la bagel kuma ko to male wori yemunya yes sabar kana fo 50-50 le bembuli nyim banko ka niye ko 50-50 idin wote na abe namu kan mo fole le tal bu bata nimiso ate kana labande alman be tanka nimiso amina da fana ya di matar la niyaje matar ya je mole ya topato fa fata da nyame abe dame konko mamu taje min do mamu taje feto mamu taje mo jamaale bande be nyin kunna bar alay tan ni bola de amutaay buli tan ni fulol ya sudura ya bunya ya horom nendirtena tema fara komo e komiya fanyame siyo mete nyawo nyam fonse nyu kumande o foye ali ya lo wonya yo jannimbe programme o nyi duabina e ko aminata ni matar ko ye programme o so do bi ni ala nyo siyama e tala lulle ba kele ba kala son perele adresse o nyim fele jang e ndolla tuba ko karam man jang fa bari e ko 349 Malon South Sun Peribidal adesso bejan nakaram ban jangon da bonol
iko ba am jala 5:30 momo sumo se ftandi no je e isit ma be je fo 11:00 e 11:30 wularo ala man nyo silama kila hormo ni nyo ala ma siala sade think the best direction we go ni futata some very la main street e futata summit bank summit bank ye ka fo wala rek we ba bi dino min jala je da wala fi la e WFPH so na le nyo nyinen ka rek be ben na je le wularo so ala ma le be si ma ndi fo ngam benje ka yaba ha so o apart da so the second traffic light make a right gate gate control ko ma ba ada mande mo ko na dali ka fo ko apaka ba so nye du yo da yo ba so ba so nye ha ko jalo la to mande yo afanan ko akaba ke ten tula ba dela yo bare diria ko diria di I don't know. Yo nde ami fanan afanan keta motini yalon ko alhamdulillah bira nata jam ame do ya aya muta nyamin ana ke be muta wala nyama a ke ko biye na mafati ni ne ya gudu yo o kamo kam akade fanan kontanta bak barten do ni gairo be nata abi tata akele bare ni ya koko ni ya de mula kasa yo ayo pana akema nyendi no akema apo ama alomba ke de bare buto apo mo ni buja ay wajere yo apa ten tu pana apa jaila yo aka kontan ta bake ali ya mo robin di de abla ten di jata ke tan na ni ka ta to ya bele ko bare di bale apo ya mo so fe ulare ade sabar ko da mare mbe ni wande banko ka nyawo nya ni ma ga ada kilit yo ni dol ko ben na adot la je idol taydro fo len kasal wande ade ni ka ta mo fo ay tasi ka to wol me ta gen nyaw nyaw ni ta dol la ada ta ko abe ten dro ke la abe jairo ke la mo ko ya lan ko e abe jam aba ko hali o kali ala hajo ni bet ge ya na ta ja o ten dro ni jairo ani ko ta do ado tan de la a ke ma la do ko to yo ako tege aki anin akema ba ma fanan bija corona asna la dunyo ko tege prai na na ari ja fana ye ko don de ko man de ko dan na ya so ani se ma ko la e fulan jamo afale mina ni na la wala ni gaya nde amila baya ja nde amiya kila mata ba oto wol jamaati de bi nyum ko ko no a na be anyam fatu ko ma ko ti de mun ga ga yalla mo bandi jam tabra min dindi mana ta jam ani ga yalla ko da ta nyoka yo la ko da ta noy ko ana ta ga yalla mo ta ba ma ti e ga yalla dum fana aba fana tin bla ba je ka ka bi nga dimo ya mo ta jam ba ti min bi je ma amu ko ala ko ko wulita abi no na ti bodo aba ten bla ba ke apa aja ya ala kata ko la ya selo ko ni la mo ya de ame la ba mo ta ba ya di len bal ak di len balo ak akabe mo be kon dona kwal sa ko toy mo be mo mebe ne ko di nuyu borom keru ndey ami di nuyu ndey ami di nuyu yayam di nuyu fokama ak ni ci tok ni suma olof leer ba di kontan ci ndey ami nak da bu mu ñew ci dekk bi dafa ñew ci sama place liggey kay di ma jappale waye jox mo respect mo wolu ko mo boto ci sama kaw def ma yaay te bo mo boto ba legi jamuma paaka nekul xala bu may jam paaka kontan ci mom fu ma gis yaay lamay wax fu luma ko wo laaj ko mu def ko yaayam gis lolu geneewul ci terange bi dara ni tak ndey ami mu ne ma gis na ne ndey ami yow yaay yaayam duma ci kenne dara jox ma cër bi bu mu mat seuk
parce que né ami amna mbokk ci dëkk bi amna fi ay yaay mënon né def ñoñu yaay way def ko man la jël def may yaay né ay contane nak lé ami génné wu ci dara ci kërëm ñew tamit waccé wu ci dara man awma lu may wax ndax xam nga nit ku nekk jox nañ la lo xamné momu loko wala nga am lo xamantene bi mom nga ko kenn joxu loko man day ami ak yaayam dama len di baye ak yalla yalla len yalla fay té xalé bi ñuy gënné tay yalla ko suñu borom def mu nekk juñu kenn ta mak té barkeel té ñuy ñëwaat indi ay gënné yu bari amin wa contane na trop bi ñu démé Las Vegas la dëkk bama démé Las Vegas ak sama jëkkeur dama ko man duma génn ci dëkk té dawuma séti ndey ami ñu joggé juma man ak sama jëkkeur ñu dem maniko bis bobu naaj bi tangana over 100 degrés mom xamna ci dara mané sama jëkkeur tañu dem ñu dem séti ñu ndey ami bi ñu démé daf ma téral téral sama jëkkeur dafa contane mënon na wax né amul sunu mënon nañu call mu né amul jot wala dara nekk ci génn biir waye dugg na ci wañ bi ci tangay bobu over 100 degrés mu togg yékkal ñu dara manké wuñu contane nay torom ma ngi ya ma ngi koy ñaanal yalla mom ak jëkërëm bi dramé kanji sosé yalla mu sañu ci sen sey bi yalla ko suñu borom protéger bopam yalla ko yalla laq fa laq égul yaq égul yalla nek sey yi nga xamné ñu ko takké ci aras contane na torom man awma dara leen lu may wax lo lepp lu sama xol dafa fess né ami daf ma def yaay xam nga Aïssa 69 ma naan ma ana sama rak xam nga mom dal fu ngi né man ma yaayam contane na trop ci mom yalla ko yalla jere jeuf baxna yaruna jere jeuf et bien voilà thank you salatu ala nabi bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sallam tasallama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو هو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وأنتم تدعون في أنفسكم وتكفوا ويسركم به الله فيغفر لمن يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل لنا للمتقين إماما اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك وطاعة رسولك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Mustafa domou taw ñad xarmi mu teud te pak ci bout bi reud wax bismillah ba ñu meddi dara touru ñu wax tour bi nepp bu dé fenen xawma lu nga xew fi ñu ningi te taw da fi xew la so la fi ne de rico sa so bass bi jox bot liko ku sé tak ndig bi jamu turando bi dañ koy tamu ta ku ndike yelu mam dara lay digé bo mu am carte ak marias né xal ñu té war ga ak sukkar jaani ngeen té ya gi ñu gé salon sa mari di ka dar bay bi kontan xaritu yaayi sinégu madam mu sé and ak nit ak sagam musique bi jolli ci bi bor de wali gel ci ben bor ci dul ngenté waye ngenté xey su ba do le se ngenté libe ko waral du lek ci lamp bi ku ñew nga dara ta do taw wax ci seen tante soli bor dañuy wax man e ta do polo di nga gis ñu bëre ñoo ci xamul suñu ada gu ci ñew ko ni ke dul ne ke ba taw na wala ken bolo ni dili ngeen ke taw la ndar kale ndokale ku ñew na ko dara ni demé ni tani
dara bir de men tani ba la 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 ul ma sey jam senegal bu ci du dañu la nginte mo xam ni tuddu wala ñu beutel ci taw kenn du ko fente nit ku gane ci dañu koy bega xam ngay rapper wala chef sa bisu ngeenté am ay sabar war lo di xulo ki koy def comme topando ko lo sore tar takusan ñu sene ji wat yaatal geew bi xali wat xaritu jeuker ji bari bi fele mairie di fot wala li ñu mëne soxna ci photo wo diap photographe pellicule mu xep plaani di rombu sosek lu ñi lek do raxasu wut fo fompu lawbi di ñaan du la sax xam ke wali rakaju lu ñu am li bangi joy ñu wuri ya ji laqatu ji la sen bis tay ji mayelen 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 ñu jaar fa ñi bi tam ti bi wet ñu ranger chaise ngay ko rek ka wayu bi do mangi jaay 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 ko ngi tan doy bay Congratulations.
Haram lazim.
Yeah.
Don't make him.
أنا أقول لك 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 أن
Gorondé Ami. Gorondé Ami. Num tudu Fatsaw. Fatsaw moko joxé ma la wax lolou. Mu ne domam bi tam bi mo ñew jox nako piece yu bari. Neena bi domam bi ñew jox nako piece yu bari mu andi ko. Neena li mo mujjé ñew. Kon da digi da nga bay jani. Ma ne ko kon nak da ka sa digal jani de ni. Mu nga sey jani pa ma ta so ne jani de ni ñun jël sa lepp. Ni me jani pa ma ta do. Jani pa ma ta ñom mu sulé ni. Wa ay li ma. $200 mandé so jappalé len parce que mon ken nu ko fay ndey so suma waxé mune ma yow rek la gis xam nga fatou bi demalante ni fi jambour la nak ko understand xeyna di nga fogné len way jambour la man ko gën na diko santa mu jikal fufa na mom yaala nak depuis new york anda bi yalla gën ko saxal neena bi ñu togg diko yoonu nday am itam yalla jubale ko jikal dañ fa ko jaama suto ko ci ni di seyam ñu ñep kay legi jaal ndey so ta mu saani ci ay jaay jaay wax rek lañuy waxaat waaw dañoy ñew amna ñew pour jappalé ci Fatou ni ko baax toujours non la cœur dama ko nanu rek mëna wax lo Fatou waye Fatou mom ñun ñep xamné jambour la deurus ah ñi sant rek ñun la fi yalla bolé kon ñun dañu wara and rek té yalla rek tax li ñuy dawal nak ci suñu yéene ci Fatou la ci mom la ndax fu ñu joggé mu jog kéro biñu také am ñun ñep dafa ñoo yoné mu ñong koy sant diko gëreum di ñaan yalla ñu tok fi banen bi di tak jabar ci barke yonent bi yaay yonent bi tamit yalla may ko wër ak wërle fekke ak tal da xalé yaru lañu ñom ñep xalé ñu fi nekk ñom ñep ñu tek suñu place wax deug yalla jere jëf ñom ñep ñom ñep may sa $200 di jox ko fa ami ne ko mu jënde ko sa ne na mo di ami muy 300 Jere
ñuy xolé da ngay tok di xaar man damay xey di gën di bax te yow ñuy xey di mom da ngay di wax xolé ni ma molé yamal ci xolé da ngay tok di xaar beru bi ma ko mom dalu bek sa bu la ci fu ñu joggé le ma sal ma ko mom da ko ligé bu leew la ko amé say se da ngay ci sa mo li soa problème wax solution le laaj day sol le tego wozo vision mo fato la machallah ça sang c'est par na
I like it.
Am I in the casino?
She's
Thank you.
ok ana suma mbok ci sosé yi kay man ni nga badi mo lé ana luwo tay mariama si do lu ka ketene mariam alou ya wuli go molle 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 alou ya nana hey si do lu ka ketene mariama aya Ira ka jowa wa ni
Ale
يا نكي سمع خربي هل من الغاي
Thank you.
Yes, yes, yes.
Sing a sick
Yo!
Jerejeje huwa bila m big na torop